ci diine ci la waaj yi nekk nii kii bu nekkoon nit koo xam ni moom Sonko mii nii luubalkat la heure yi dee na kii bu ñu amoon ci moom benn 500 francs faux billet heure bii dee na maanaam ñoom lépp lu ñu am rek ci moom lu ndaw exploité nañ ko ñoom duñ ko may dara moo taxit moom it du leen may dara. moo jur tey mortal combat bi mais ci politique lañ nekk bu xeexul dee. bu mortal combat wul ñu mortal combat ko. su yaacaaralee dee su nelawee du bokk su gëmmantoo mooy koo xam ni gëmmantu waratu ko nelaw waratu ko dara warul bu rek mais moom dong mënu ko. déggoo ma de. parce que moom xam nga ne duñ ko may dara ñëpp sursi lañ ne comme moom. billaahi wallahi talaay ku ko jàppalewul jàppal ne yow sa bopp ngay seetaan de. ah oui sa bopp ngay seetaan nañ toog fii di sàggan rek ba gaa yi lor ko ñun ñëppay loru. sama benn yaay maman Ngenaar ne ma man de bokkuma ci parti am. waaye opposition. man de bu dee opposant rek man daal maa ngi ci moom malgré bokkuma ci parti am parce que nii muy opposé woo nag. lii nag mooy opposition. te loolay dëgg. yow mënoo nekk ab opposant boo xam ne safoo yàpp safoo jën benn objectif la doomu aadama di am mooy kii na fi jóge ma wutu ko. mooy politique. bu dee président de la république. bu dee da nga bëgg a nekk maire bi fi ne nga ne na fi jóge ma wutu ko nga koy dox di ko wax 2014 ba léegi mi ngi ci. 32000 voix déglu ma de lañ njëkk am élection bu njëkk 32000 voix. 32000 voix. ñëwaat am 700000. nga xool image su njëkkam ya muy taxaw ca 405 la xaw ma ñeenti gars yi muy wër ko ñoom Jamil Sané. ci Ziguinchor. ñetti nit yu topp oto bi amul soxlawul garde corps nit ñi soxlawuñ ko waaye xoolal tey. yàlla mooy may.